Cheikh Bara Ndiaye. laaj ko Sonko fen yi ko fenal continuer beneen. Maître te nga bàyyi Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye fenal na bay fenal Sonko bi mu àndal fen na ba ndëpp Cheikh Bara Ndiaye bu dee jàng na alxuraan kooku mooy seytaane ku mën a fen. Cheikh Bara Ndiaye say juróom-ñaari maam lay lijjanti ñëw teg te nga bàyyi Cheikh Bara Ndiaye. c'est le ku dàq fen ci Sénégal Cheikh Bara Ndiaye mu seen yaay. Cheikh Bara kaay wuy sa waay mu ngi ci yow de. soxnaam su sant Diop tàmbalee M sant Diop. dem ñetteelam. di doomi Daba Diouf. meeru ngin gi neew. soxna si Maître El Hadji Diouf la ñetteelam la am na ñaari doom. Souleymane Ndéné Ndiaye ko yoroon bàyyi ko mu takk ko. am ci ñaari doom ak moom. waaw détournement bi ñu koy giiñ IPRES la. IPRES waaw moom ak beneen xaritam bu jigéen boo xam ne ami d'enfance am la. tur ba tàmbalee N mu sant Dia. keroog alxames ñu ngi ko waroon a attee salle numéro 3. waaw correctionnel. fa lañ ko waroon a attee. dégg nga ma. waaw lu leer la. léegi kon leer na. waaw su fekkee dafa bëgg a weddiwaat bu weddiwaatee. ma jàllaat te man yoruma benn dossier boobu donc bu ma neexee bàyyi fi boobu dem ba bu sali. waaye nag amul problème dossier bu sali. non garaawul man du ma yureeku. léegi nag waaw saa bu ma la sànnee dara xamal ne yor naa lu ko lu wér. dam ne la El Hadji Diouf mënta weddi ne soxnaam dañ koo topp ci détournement. non. ah waxoon naa la ko de yaa ko teg sa bopp nag. gis naa ndaw soosu nekk TFM moom mel na seede bu xoosu. seede bu xoosu boobu rek. moo ci kat. kaset bu xoosu bi rek ki naan waaw. ay su dee waaw. mooy seede bu xoosu bi. arrière ak arrière. boo koy Aïssatou Diop Fall Diop Ahmed Diop Fall mbëkk mooy magam. gis ngeen seetaan kenn ki ñoom mu jox la preuve xool la ñuy wax xool Aïssatou Diop Fall day ñàkk doy xam comme mbaam xuux. xol bi nga dagg jox leen ko ndox mu naan tegal leen ko galaas ci dënn bi Aïssata jëlal galaas teg ko sa dënn bi xol bi yëpp dagg na. Aïssata ah sa yaay sax mënoo koo convaincre. beneen bi Fatou. waaw beneen bi mooy ñu dem ci invité da nga réglé beneen bi mooy bàyyi ma ci beneen bi mooy Cheikh Abdou Mbacke. lii dafa doy waar quoi. bàyyi leen Cheikh Bara moytu leen Cheikh Bara li ma gën a neex ci moom mooy sa juróom-ñaari maam lay lijjanti ñëw teg te doo ko weddi mukk nag bàyyi leen ko man su ma faroon ci Macky Sall man damay maandu ci moom parce que man xawma fu muy jëlee ay information quoi. gars yi like leen vidéo bi bu yoon jeexul waaxu sil di jeex tant que ñoo ngi dëkkee di def ñun ñi dëkkee di wax loolu mooy suñu slogan léegi. Allahu akbar bureau baa ko. xaar ma ñëw. yuuxul ci kaw waaye régler say problème mu kaa yaa leen mën